yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kàttan leen ci xibaaru météo yi li ci gën a fees mooy niis boo xam ne takku na bu baax daanaka ay niir am nañ ko ci digg réew mi ak gox-goxaan yu bëri ci réew mi loolu nag na nëbbu weer wi ci guddi gi jant bi dem bëccëg bi dina làqu bu baax parce que niis yi moom moo tax tàngaay bi nag am na daanaka mais mi ngi gën a fees ci bët gànnaar diggante Podor Dagana ba côté Matam ay 40 degré ak lu tegal la ñu am par yenn saa yi ñu xool nag li gën a fees ci niir yi nu mu tëddee niir yoo xam ne comme ni ma ko waxee sànq takku na lool par yenn saa yi ñu am ko tuuti daan ci bët saalum réew mi côté bët gànnaar bi xaw naa leer tuuti mais lu ci bëri niir yi doxantu la ñu am parce que guusaay bi mi ngi fi ba tey ba tax na tey ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool mooy ay taw yi ñu ngi koy xaar ci côté Casamance bi Ziguinchor Sédhiou Kolda mën naa dem ba ci Kédougou asamaan soo xam dina nis lool diggante Bakel Tambacounda Kaffrine ba Kaolack foofu mën naa am ay wis yu ndaw ci guddi gi jëm ci fajar gi Mbuur tamit asamaan si na nis lool nis yooyu xaw naa wàññeeku tuuti mais mi ngi fi ba tey diggante Ndakaaru ba ca kaw Thiès Louga Ndar ba côté Linguère ba Matam ak Podor ñaar fukki degré rek juróom-ñaar mooy tàngaay bi gën a fës ci guddi gi loolu nañ ko am ci Podor am ko Linguère am ko Diourbel am ko Fatick am ko Ndakaaru tamit Ndakaaru guddi gi du féex lool parce que dem moo xawoon tane mais dañuy saytu guddi gi na xaw a yokk as def bu ñu demee ba ci Bakel tam am ñaar fukki degré juróom-ñaar côté bët Saalum bi daal lo tàngaay guddi gi xaw a wàññeeku tuuti parce que foofu diggante ñaar fukki degré ñett ak ñaar fukki degré ñeent la ñuy am côté penku bi tam ñaar fukki degré ñeent la ñuy am Tambacounda am ko ñaar fukki degré ñett fële ca Kédougou ak ay taw yu ñuy xaar bu ñu demee ba ci àllarba bi ñu xool nu ñuy xaar taw yi nañ ko xam mais nañ ko am tuuti ci bët Saalum réew mi ak côté Casamance bi donc fii ci côté sow bi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda nañ fa xaar ay taw yu xaw a yem li ci des nag asamaan su lëndëm la ñuy am diggante Kédougou Tambacounda Kaffrine ba côté Kaolack asamaan si na lëndëm lool asamaan si xaw naa lëndëm ne na wàññeeku tuuti diggante Mbour Ndakaaru Thiès ba côté Pire ak Ngaye bu ñu demee ba ca kaw nag asamaan si na xaw a leer tuuti parce que seen saa ñu gis jant bi ci bëccëg bi fu mel ni Ndar fu mel ni Linguère ba fu mel ni Podor ak Matam tàngaay bi sax fu muy gën a fësee mooy Louga mu am ñeent fukki degré na am fanweer degré juróom-ñeent fële ca Podor bu ñu demee ba ci penku ba Matam na am fanweer degré juróom-ñett Bakel fanweer degré ñeent ak niis yoo xam nañ ko fa am bu ñu demee ba ci wàcc suuf tàngaay bi na wàññeeku tuuti parce que fanweer degré ñett la ñu am Tambacounda Kédougou ñu am foofu fanweer degré ak benn donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay bu fees dañuy am ci bët Saalum bët gànnaaru réew mi diggante Matam ba côté Podor ak Dagana ak ay ñeent fukki degré lu tegal ay taw nañ ko xaar mais nañ ko xaar toujours ci côté Casamance diggante région Sédhiou Kolda ba côté Ziguinchor ay taw yu xaw a yem donc mbokk yi loolu la ñu amoon leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam